بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حتى ترضى، الحمد لله على كل حال. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته. أهل المدينة المنورة، مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا جماعة أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نحييكم بتحية إسلامية طيبة مباركة، وهي السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته. dugg nañ ci biir kër gi jàkkaarloog soppe yépp, jàkkaarloog famille bi, waaye jàkkaarloog boroom alquran yi di këru bànneex, këru xeewal, këru sutura, kër goo xam ne soo si sàkkoo ñaan mën nga dal xel ni yàlla mën na ko nangu. tey dëggit bokk na ci kër yooyu. defuñu ko waaye alquran gi fi sell mooy dëggal loolu, te yàlla nañ ci yàlla saxal. di wax Dabakh Malik shukran, boroom Ghaybu TV di ndeyjooru almadina, macha allah yal na yàlla dëgëral taxawaay bi. di gërëm te yal na yàlla gërëm, nangul ñu lépp lu yiw dañ koy sàkku ci biir, boole ñu ko. wa kazalika ñi ngi jàkkaarloog Sayda Wulay Alimatu Saadiya, mi ngi den rek Sayda Opa Amina, waaye kon doy na ñooñu jottali ñu nuyoo bi, jébbal ko mbooleem luy famille bi, njabootu kër gi, soppe yi. bu nu limee rek danoo fàtte sunu bopp, te li noo yëg rek mooy ñun rek kenn ku ne doy nga sa moroom, kenn ku ne rek sa cofeel mot na sëkk ci sa moroom. dikk ci tafsir bi, ñu ngi toll woon ci suuratul baqara. ñu ngi nekkoon ci ñaar fukkeeli ñeent ci aaya muy aaya bu raglu bi yàlla tëkku ci biir mbooleem lu mu wax ñamu ko wax
ñun ñi ak ñeneen lépp luy mbindaaf nee na lii mu wax bu nu ko tëlee kon mënatuñ ko weddi kon gëm ñu moo ca war gëm gi la yàllay sàkku bu nu weddee nag nee na ni mu jaglee dund jaglee dee déqil moo ñoo xaar ne foofa teg na fa yeneeni condition lépp a pare du lu nuy tabax yàlla nañ fa fekk lu baax waaye nee na kon mboolem loo leen yiwal baaxal ko te mu taaru ci seeni bët ak seeni bakken ne ñu jubli ci alquranul karimam bii day moo ko dàqal lu ne lii mooy taar bi nga xam ne moo laa solal ëllëg moo laa dundal moo laa saxal ci teraanga joo xam ne daa iman la boo ci tàbbee dootoo rëccu dootoo ñàkk waaye dootoo am tiitaange njàqare jeex na yàlla nañ ko yàlla defal muy kër goo xam ne daf koo tabax ngir aji dégg ji waaye aaya bi mujj di ñaar fukkeeli aaya ak ñeent ci suuratul baqara yàlla ngi tëkku ñuy weddi yàlla buñ ci bokk nee na safaraa ngi nii joo xam ne weddikat yooyu amatuñu benn njëriñ fële ca yomal qiyaam ndokk nag bu kër googoo fa am yàlla na kon foofu rek lan mën a dem waaye seeni jëf ak seeni ñaawteef moo leen fa xiir kon nañu wattu yàlla nu yàlla wattul yoon googu waaye dafa fekk ñaari kër a fa nekk kër bi jëkk moom la yàlla nettali ñu xamee ko ci annaara waaye ka bari turit ndax ay ville la ay pays la ay réew la xamal nañ ñu ci juróom-ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk na ump jaam bu ne kenn xamul nag waaye ñun ñaa ngi ni ci kaw suuf ku ne njort nga wéyee waaye kër googoo nga fa dëkkuwaay la jombul kenn nag ba mu des nag kii rawale boppam kon daw ba ñuy ami tànk bu weesoo kër googu nag yàlla ne beneen kër a nga fa foofu it bokkul ak safara si nee na ay ville la ay pays la ni mu ko tabaxee wax nañu ko la fa am xam nañu ko yoon geeg ña koy contrôler la fay jàllale buntu yag fépp amul lenn loo xam ne xamuñu ko dëkk boo mësula dem doo ko mësa namm waaye dëkk boo dem ba noppi foo tollu yaa ngi koy fàttaliku kon boo jàngee alquran su la neexee yaa ngi doxantu biir àjjana yépp di dellu siwaat te ànd ak yaqin ni kër googu nga jëm waaye ndax kër goo xamul ndax dafa mën a teral sa bopp ndax kër goo dem këru jàmbur la foo yegg dañ laan naan gan bu ñu la dalalul doo toog kon gën nañu xam kër googu ndax ku ci nekk tànn sa place booy woor danga naan naa am ci yool yépp bu nawet bi jubee danga naan naa njëriñu ci gàncax ya gerte bak di tax ba ak buy baag ya muy àndal macha allah bu ci nekk dañ ko enveloppé yaay dajji paquet bi doo ci fekk pepp suuf
kon danoo jàngee ci loolu ni yow yaay tànn sa bu la neex. macha allah na yëf yi tàmbalee ba nëgër ni dara soppiku wusi ni yàlla organisé liir ba mënalul boppam buy raam ba keroog muy dëgër ba nu ko bàyyee sago ba tolluwaayam foofu la yàlla soxla. foofu la naan bàkkal ko naan kaan tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina. yàlla day motal na lii barke dong ma ko may waaye yàlla yaa rafetal ni nga ma defaree. baat boobu am na solo ci nit ku nekk di ko baamtu di ko ñooroo ndax dafa wane sa kóllëre ak sa reconnaissance bi ngay gërëmee sa borom subhanahu wa ta'ala. kon mbir mangoog kon ba nu déggee ni kon bu nu bañee safara ak ñoo xaar yàlla nañ ci yàlla musal dey waaye mu nga fa di yàlla ko wax. waaye mu nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne danoo dikk rekk nangu ñu nga jàng ñu nga gëstu ñu nga taataan lépp luñ leen jox ñu ngi koy dajale. làmb daj la nee naa leen kenn ku ci ne daa fekk lu ëpp montagne ñu jalal la ko la ngay jàllale rek la waaye mën nga faa fekk montagne jama yaakaar di ko ndax yaa ko yónnee amma mën nga yegg it fekk fa kàmb goo xam ne mboolem luy sax jiit ñama-ñama yooyu bu tol ni montagne laa doon ci biir nga dugg yaa ca dëkki. kon lu waay tabax foofu rek yàq moom. kon ñu bàyyi xel fi yàlla subhanahu wa ta'ala di waxee foofu moo tax saa su ne rek dafa avertir danger ñeel ka aji gàtt xel gi waaye dafa fàttali ki nga xam ne nangu naa bàyyee xelam diina ji jubbanti ko mu jëmbat ruwam ci diina ji ba diina ji jàllale ko. kon ñu ngi bàyyeekoo ci aaya 24 fas yéene tàbbi ba fi nu yàlla yamaloo incha allah ci yombalem ak kàttanam ak mbaaxam. mi ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nanu wax ni ñun ñi lay waxal. wa bashiri alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin lay ndeysaan tajri min taxtiha al anhaar kullama ruziqu minha min samaratin rizqa qaalu haza allazi ruziqna min qablu wa utuu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwaajun mutahhara wa hum fiha xaaliduuna. sadaqallahu alazim. kon ndekete beneen kër a ngi nii beneen ville ay réew yoo xam ni yaqinan kenn ku ne ci ñun saa soo xëyee yaa nga naan firdawsi waaw ca réew yooyu la bokk. mi ngi naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nanga leen xemmemloo garanti leen bëggaloo leen xéewal yoo xam ni mérite bi mooy ñi nga xam ne topp nañ la dégg sa wax li ma la yónnee
jottali nga leen ko waaye waruñu la, téye nañ ko. mooy wa bashiri na nga bégal allazina amanu ñi nga xam ni kon gëm nañu alquranul karim, yal nañ ci yàlla boole. ba ñu leen xamee ne allahu la yàlla tudd, xaaliqun mooy aji kiy sàkk, fardun ku bennoo la, ñaaroowul xajoowul moom kenn, ahadun rekk. ndax li tax foqati kowul ci ndey du ca baay, kenn sàkku ko, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, waaye xaaliqun lépp la sàkk. kon gëm nga loolu. wa amilu mu ni la yoon a ngi nii moo tax ma sàkk la, xaare ma foofu ba ma yóbbu la feneen, préparé naa fa ngay dali foofu itam, tagal naa la fa lépp. saa yu jant bi xëyee mi ngi lay seedeel liggéey jooju, malaaka yaa ngi teew di assister liggéey jooju, dara ëmpul ci lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfee. waaye suma diggante ak yow lépp yow yaa teer seeg sa lépp ca man may ki contrôler loolu. wa amilu kon bu nu gëmee loolu, ñu nga liggéey nag ca lañ leen sas, kenn ku ñu fañu la teg nga judd ci lislaam rek, jàpp lislaam boobu nag di ko jëfee. as-saalihaati nga xam ne lépp yiw la, lépp luñ la sant ci lislaam yiw kese la, dara yàquwu si. waaye yiw yu baree bari nag lañ la sàkku. soo ko defee ak sunu ko defee, yàlla nee na anna lahum, baat bu dëgër la, anna lahum nee na mérita ngoog, pire ngoog, waaye yelloo ngoog. ñoom ñëpp góor ak jigéen la ci yàlla wax, mag ak ndaw, ki jëfe la yàlla wax, waaye lépp luñ la jëfloo yiw la, dajale ci lu bari nag nga indi. yombul de waaye mën nañ ko. lépp lu yàlla sant loo ci diisal mu diis, waaye benn bu ci nekk mën nga ko, te boo ko bàyyee di nga def lu ko gën a metti. waaye ba nga defee lu yàlla bëgg nag, yàlla nee na dafa fekk nga gañe jannaatin, fii nga kër-këree dama la kaa teggi far teg la foo xam ne loo musula xelaat, tegal naa la ko foofu, te lu pare la ba noppi di la xaar. yow dong nag yaa ci des, soo paree rek faxasul rek dugg ca biir. yàlla nañ ci yàlla boole. ajjana jooju pays la, xamal nañ ñu ne téeméeri daraja la am. boo déggee daraja mooy mi ngi mel nii ñu boole àddina bi yépp muy benn. diggante benn mu nga mel ni nga bàyyi ko fii ci suuf juróomi téeméeri at ci voyage boo xam ne ci nga soog a yegg ci asamaan si jëkk te mu tiim ñu. juróomi téeméeri at ba muy fukki yoon, muy ñaar fukki yoon ba téeméeri yoon. moo tax yàlla ni yaatuwaayu àjjana kenn ku ci nekk sa mètre carré toll nag yaatuwaayu asamaan ak suuf.
yal nañ ko yàlla jagleel. kër yooyu ci ne ak réew yooyu bu ci ne am na tur. yàlla ne jaarukaay yi ay bunte la, daf koo tënk ci ay bunt, waaye réew mu nekk ak yoon bi ni koo jaaree ba nga yegg fa nga jëm. ñu fekk ci nag juróom-ñetti bunt yoo xam ni dañoo xamal ni délégation bu ci nekk fa la sa yiw doon xaare, am nga fa jaar-jaar. kon nanu góorgóorlu ba lépp lu ñu sant rek ñu duy ci ba mu fees dell yóbbaale ko. المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون